asalaamaaleykum gars yi ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali ni yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal fii ci canal Galsen Tube. vidéo tey bi nag dafa nekk vidéo boo xam ni ci loo xam ni waxoon naa ci tax wax naa ci ay vidéo yu bëri yoo xam ni wax nañ ci parce que laajoon nañu wax ci waaye tey dama ci def vidéo boppam parce que dafa am seetlu bu ma def mooy YouTube dafa am tous ay changements yu mu def ci lii nga xam ne mooy réutilisation de contenu ba tax na léegi presque boo xoolee 70% ñi demandé monétisation seen monétisation dañ koy rejeté lu tax ñu koy rejeté réutilisation de contenu la YouTube di wax réutilisation de contenu nag YouTube li bu la ko doon indil bu njëkk ba dafa daan détecté ci sa canal ay vidéo yoo xam ni dañoo normalul am ay problème réclamation am ay contenu tiers wala yu demee noonu su ko defee mu ne la da ngaa utiliser contenu jàmbur ñaare boo doon dem ci wër sa canal ba gis problème vidéo yi am problème da nga leen détecter facilement parce que boo sélectionné vidéo yi am problème dañuy génn yi nga xam ne kenn mënu ko monétiser wala contenu tiers wala droit d'auteur ñu génn soo leen doon supprimer ci canal bi wala nga dindi nga def ci ay changement ba dindi motif boobu boo defaatee demande YouTube day accepter demande waaye léegi YouTube dafa am lu mu ci changé dafa am loo xam ne YouTube da koo jëlee ci AdSense ñi nga xamante ni site internet lañ yor doon utiliser AdSense pour def ay publicité dafa am lu leen YouTube imposé woon YouTube léegi dafa jël loolu tam indi ko ci jële ko ci AdSense ci site internet yi indi ko ci YouTube ba loolu léegi nag tax mu créé jafe-jafe waaye nag jafe-jafe bi mu créé jafe-jafe bu yanu maanaa la tamit parce que YouTube motif bi muy wax ni toujours mu koy ku mu rejeté sa canal wax la moo tax nga rejeté sa canal donte du la neex mais di nga xam ni am nañ raison parce que tamit ñoom li ñu wax mooy YouTube dañ ko defar pour ñëpp gis ci seen bopp maanaam ñi siy dugal vidéo ak ñiy seetaan ak ñi nga xam ne ñooy tax YouTube di mën a gañe xaalis di continuer fonctionner normal muy société ak personne physique yi nga xam ne dañuy fay YouTube pour jàllale seeni publicité ci YouTube ndax ñooñu ñooy tax ñuy mën a fay youtubeurs yi bu ko defee youtubeurs yi mën a continuer di defar ay vidéo plateforme bi continuer di mën a dund moo tax nag ñoom pour sàmm ñooñ ñëpp te ñi leen si ëppal yi te ëppal njëriñ mooy ñiy fay publicité ak ñiy def créer vidéo nga xam ne loolu donc mooy seen liggéey ñooñu bëgguñu seen liggéey yàqu léegi nag YouTube moo tax mu dolli ay mesures yu bees ci li nga xam ne mooy réutilisation du contenu mesures yu bees yi mu ci dolli nag boo rejeté sa canal du la ko bindal fii li mu la daan bindal teg la lay bindal rek waane da ngay xool nga lire toujours da lay defal même message bi ñëpp ñi muy bloqué seen monétisation ci réutilisation de contenu message bi teg la lay envoyé mooy li ngay gis nii ci écran bi voilà votre demande de participation au programme partenaire YouTube a été refusée maanaam sàkku bi nga doon sàkku pour bokk pour nekk partenaire YouTube ci monétisation dañ ko refuser lu tax ñu refuser ko boo ñëwee ñu defal la dañ la ko envoyé toujours email mais fii lañ lay bindal motif bi réutilisation de contenu te li si gën a nag metti mooy duñ la wax préciser ban vidéo la parce que ñoom xam nañ comme yow yaa ubbi canal bi yaa ci def ay vidéo yow xam nga yan vidéo nga dem copier dugal ak yan vidéo nga copier wul yan vidéo nga copier def ci tuuti coppite changer photo bi wala changer si tuuti affaire bi ak yan vidéo nga copier te defoo ci benn coono voilà maanaam daal yow sa canal la yaa ci def vidéo yow xam nga li xew ñoom bu ko defee duñu nekk da lay détaillé léegi dañ la naan rek réutilisation de contenu ci suuf ñu bindal la contenu réutilisant un contenu tiers maanaam da ngaa yor ay vidéo ci sa canal bi yoo xam ni ay vidéo jàmbur la wala ay vidéo jàmbur nga ci def voilà ñu teg ci ne la sans inclure de commentaire original substantiel maanaam te vidéo yooyu kat bi nga ko jëlee def ko ci sa canal yokkoo ci dara daal lu bees lu tax vidéo bi nit mën cee jànge loo xam ni jànge woon ci bu njëkk bi maanaam yokkoo ci ay commentaire su nekk commentaire comme nga jël benn vidéo boo xoolee ci canal Galsen Tube am na vidéo bu ma jëloon ci affaire coronavirus bi maa ngi ko téléchargé ci canal YouTube ci waa YouTube seen bopp ñoom ñoo def vidéo bi def ko ci seen canal YouTube pour di informer ma téléchargé ko bi ma ko téléchargé dama ko traduire en wolof vidéo boobu bi ma monétisé ñoom dañ ko doon contrôler defoon ko dollar zone mais ma demandé la waat monétisation bi actuellement bàyyi nañ ko mu jàll mu vert parce que vérifié nañ ko gis ni copie wu ma teg seen vidéo bi rek dugal ko loolu lañ foogoon dama ko traduire en wolof dugal ko pour ñeneen mën ko dégg après dañoo bàyyi nañ monétisation bu jàll lu mel noonu lay wax fii voilà li mu la wax fii ne la sans inclure de commentaire original
substantiel mooy loolu maanaam defoo ci dara lu bees boo xam wax la moo xam tamit nga def ci commentaire maanaam tey nga coppati vidéo ci nga jël vidéo ci benn ci YouTube am benn extrait boo ci coppati extrait boobu fekk daa am loo bëggoon a expliquer ci sa benn vidéo booy def nga expliquer wane loolu wax ci waaw loolu defoo ko maanaam daal vidéo bi yow yokkoo ci dara lu bees loo xam ni moo bu njëkk ba am nañ différence mu tegal la ci ni présenter de valeur éducative maanaam yokkoo ci tam lenn loo xam ni dafay jàngal nit ñi dara wala daf leen di indi lu bees wala daal daf leen di xamal lu ñu xamul woon voilà vidéo bi daal yow da nga kaa jël dugal ko te defoo ci benn changement boo xam ni amal na ñiy seetaan njëriñ boo ko résumé kii message bi tax ñu bloqué sa monétisation réutilisation de contenu loolu la léegi nag toujours da lay wax ne la après ji nga sa canal mën nga dem defaat may toujours nag bu ñu ko rejeté weer lañ lay dàq dañ lay dàq ba weer gis nga canal bi ñoo ngi ko envoyé ba le 3 juin voilà ñu le 3 juin canal boo gisee sax mën na bu xam pour ñu bañ a xam ban canal la parce que message bi rek moom ci intéressé voilà moom laa si bëggoon expliquer moo tax bëgguma kenn xam canalu kan la comme dafa am ku ma koy defaroo jox ma canal bi parce que message bi ñi ko daan jot suñu ma daan envoyé message dama leen di wax ñu dem vérifier xool seen vidéo yi am na problème droit d'auteur bu ñu vérifier toujours gis vidéo yi am problème droit d'auteur suñ ko doon supprimer boo envoyé waatee monétisation bi di sëpp day jàll waane léegi YouTube da lay exiger nga def ay changement ci même vidéo yoo xam ne amul droit d'auteur YouTube réclamé wu ko boroom réclamé wu ko kenn réclamé wu ko mais def na ko sa canal seen système bi détecté na ni vidéo yooyu am na ci YouTube ba pare te YouTube da kaa gisaat sa canal te amul ay coppite voilà léegi bu ko defee ñu renvoyé la nga defaat beneen demande fii ak weer boobu lu ñu ci jublu ñu may la weer parce que weer doy na pour nga soppi canal bi li nga ci war a soppi yépp pour boo envoyé waatee demande ñu accepté ko bu leen fàtte nam demande de monétisation dafay ànd ak canal nga defar canal ba mu rafet canal bi dafay am header dafay am yëpp yu mu war a am bannière information à propos description yi yëpp nga def ko ci tag yi tout parce que ñoom tam bu ñuy évaluer bu ñu gisee itam canal bi des fois sonnoo ci tamit mën nañ ko rejeter bindal la fi lii moo tax nag da ngay jox sa bopp ay chance maanaam ni nga jox sa bopp ay chance mooy canal bi lépp loo xam ne war na ci nekk te loolu mooy bitu Galsen Tube bi lépp lu war a nekk ci canal nga def ko ci sa canal avant ngay demander monétisation jël vidéo télécharger vidéo ci YouTube utiliser ko gënul parce que YouTube moom wax na ko fu ne dafa bëgg nit ñi di créer ay contenu di dugal loolu moo ko gënal ay contenu yoo xam ne day nekk contenu yoo xam ni amul fenn yow say contenu bopp lay nekk voilà copier kenn mais li tax nag YouTube def Creative Commons kon mooy tekki xam na ni am na ñoo xam ni de zéro ni ñu toog rek créer contenu day nekk problème si ñoom Creative Commons YouTube moo ko def waane waxu la nga dem télécharger vidéo Creative Commons directement rek ñëw dugal ko ci sa canal waxula tam nga dem télécharger vidéo jàmbur looy seeli télécharger bëri na vidéo bu leen neex mën nga ko télécharger am na sa ku ma doon laaj naa ma dafa ñuy bloquer sa vidéo YouTube ba kenn du ko télécharger vidéo YouTube kenn mënu ko bloquer ba kenn du ko télécharger voilà mën nga ci comme léeg-léeg nga dugg téléphone gis benn vidéo foofu ñu def télécharger suuf bouton bi ñu def mu barré impossible de télécharger waaye yow boo bëggee télécharger vidéo mën ngaa dem ci beneen site internet wala beneen logiciel nga télécharger ko voilà loolu ça ne veut rien dire parce que vidéo YouTube ay vidéo publique la voilà ay vidéo yoo def la bëgg nit ñi gis ko soo ko defaatee boole ko amul sens quoi voilà moo tax vidéo boo mënti def ci YouTube nit ñaa bu ñu koy gis rek mën nañ ko télécharger waaw vidéo bu ñu tul télécharger daal mooy bu ñu mënul gis waaw man vidéo bu ma mënul télécharger mooy bu ma mënul gis mais bu dee maa ngi koy seetaan sama écran mën naa ko am loolu du problème voilà pour ñu bëri xamee ko noonu loolu amul sens quoi YouTube moom booy def vidéo defal vidéo rek voilà boo ci bëggee xam lu gën a bëri na parce que dañuy résumé boo ci bëggee xam lu gën a bëri mi ngi nii en savoir plus nga cliquer ko boo ko cliquer dina la yóbbu ci page bi la lay indi waaw page bi yu gudd na gis nga mu defal la fi détails yu bëree bëri defal la nga règlement de monétisation de YouTube voilà lien yi benn bu si ne boo ko cliquer yenn beneen document la lay génne lien benn bu ne document la document yooyu yëpp moom mënoo koo maîtriser parce que dafa bëri voilà ñoom ñu ko def sa yaakaar naa seen agent yi kenn par kenn maîtriser wu ko ku nekk da ci am partie booy maîtriser parce que tellement seen document yi c'est extraordinaire mais toujours li la ci intéressé foo toll rek la ci intéressé demal nga gëstu ko waaw loolu dafa am solo léegi ñun li ñu si concerné fii dinañ ñëw fii mooy contenu répétitif dinaa leen si wax sa doon teg du bitu vidéo tey bi parce que ñun li ñu ci intéressé partie bii la contenu réutilisé muy réutilisation de contenu voilà mais gis nga boo ñëwee fii defal na la élément vérifié lors de l'examen de votre chaîne lii tam baax na wax ko ngeen xam ko loolu mooy lan YouTube boo envoyé demande monétisation ñoom lan la ñuy njëkk a xool
bu normalé rek ñu accepté bu normalul nag ñu soog a jàll ci biir scène bi xool yeneen élément comme niñ lay waxee ne la àllaaxira yàlla julli bi la njëkk a vérifier su vérifier julli gi sa julli yépp ok la fa normal yeneen yi nga defoon yëpp daf la koy baal nga jàll du ci du ko lijjanti mais bu vérifier julli bi gis mu am ay karaj noonu daal leerul ñu ne ah kon comme julli bu leerul yeneen yi kon xëy na du taxaw ñu vérifier yeneen yi voilà comme exemple bi noonu laa la koy joxee ñoom yii la ñuy vérifier bu normalé ñu bàyyi nga jàll bu normalul nag ñu soog a dugg ci canal bi xool leneen boo xoolee ñoo ngi la defal fii nos évaluateurs vérifient que les contenus les plus représentatifs de votre chaîne respectent nos règles maanaam suñu agent yi nga xam ne ñooy saytu canal yi dinañ xool ba xam li gën a fës ci sa canal ndax respecté na règlement yi voilà mu defal loo comme ils ne peuvent pas vérifier chacune de vos vidéos ils sont susceptibles d'examiner en priorité les éléments suivants de votre chaîne maanaam comme mënuñu jël dugg ci sa canal topp vidéo yi benn par benn vidéo yi nga am yëpp c'est normal chaîne bu am par exemple 400 500 800 bu ñu bëggee personnel Google toog fa di vérifier vidéo benn par benn loolu dañuy jëlal temps dañuy xool thème principal bi ngay yëngatu maanaam yow sa canal bi ci ban thème lay yëngatu loolu la njëkk a vérifier ba xam thème bu normal wala normalul bu ñu jàllee foofu ñu ñëw ci vidéo les plus regardées maanaam ñu xool ci sa chaîne exemple daal ñu jël 10 vidéos yi nga xam ni ñoom ñoo ëpp ay vues ci sa canal ñu xool ba xam vidéo yu normal la parce que 10 vidéos yi ëpp vues suñu normalé dañuy gis ni kon à peu près mun na leen jox exemple de kon yeneen di si des normal na foofu la ñuy basé wu moo tax 10 vidéos yi ëpp vues lañ njëkk a xool waaw yooyu nag ñaare bu ñu gisee ni ay copie collé la moom duñ jàll sax foofu lañ lay bloqué fii ñu ñëwaat ci beneen point bi muy vidéo les plus récentes maanaam 10 vidéos yi nga mujjee dugal tamit loolu dañ leen di yitteel ñu xool ko voilà ñu def tam ñu xool fii proportion la plus importante de la durée de visionnage maanaam ñu xool à peu près pourcentage bi nga xam ni nit ñi moom la ñuy def ci sa vidéo yi di ko seetaan par exemple bu ñu jëlee sa vidéo yëpp nekk 10 minutes nga am 100 vidéo sa vidéo yooyu ñu jël benn bu nekk temps bi ko nit ñi seetaan ñu additionné ko diviser ko par nombre de nit ñi seetaan dañuy xam kenn ku nekk moyenne bi nangam la pourcentage boobu dañ koy vérifier ba xam yéeg na wala dafa gàtt bu fekkee sa vidéo yi ñuy dugg ay secondes lañ def ku dugg ay secondes la def sa vidéo génn dañuy xam sa vidéo yi amul solo kon parce que nit ñi boo amoon solo duñ ci def ay secondes dañ toog di ko seetaan fii ñu defal la métadonnées de vos vidéos dañ koy vérifier tam métadonnées yi chaque jour ma leen ko wax métadonnées mooy mi ngi nii titre vidéo bi ci métadonnées la bokk miniature bi ngay def ci vidéo bi image bi ngay def ci kaw vidéo bi pour publicité ko vidéo bi ci métadonnées la bokk description bi mooy bind yi ngay def suuf vidéo bi ci miniature bi la bokk ak tag yi nga xam dañ la defal et cetera maanaam ak yeneen dañ la defal titre miniature description ak yeneen yooyu nag tag si la bokk voilà nga xamee ko noonu ak tamit appel à l'action yi ngay def ak yooyu yëpp ci la bokk ci métadonnées waaw mooy information yi sew saan yooyu di tax YouTube seen logiciel bi di xam ci ban thème nga yëngatu pour di la defal promotion su kenn di seetaan vidéo bu nduroog sa bos muy indi sa bos à côté su kenn di def recherche ci YouTube ne ah man kat damay wër par exemple comédie te fekk yow sa métadonnées yëpp def nga ko ci comédie normal référencé ko YouTube wane sa vidéo parce que da ngay def ci comédie parce que day xam ni ci comédie ngay def loolu mooy métadonnées gis nga mu defal la fii la liste ci-dessus n'est pas exhaustive waaye liste bi nag yemul fii mooy comme li ma doon expliquer sànq ci julli ma jox la exemple julli bi yii lañu njëkk a xool yii moom bu normalé toujours moom duñ jàll feneen dañuy accepter sa canal mu dem voilà lii moom laa leen bëggoon wax YouTube bu ñuy examiner sa canal li ñuy njëkk a xool kon xam nga ne boo copier ay vidéo dinañ ko xam voilà léegi ñu jàll nag ci point bi nga xam ni moom moo ñu intéressé muy réutilisation bi de contenu voilà boo xoolee mu defal la fii contenu réutilisé mu defal la nous faisons ici référence aux chaînes qui remanient les contenus d'autres personnes maanaam contenu réutilisé ñu ngi ci jublu ñun ñi nga xamante ni dañuy jël ay vidéo ci yeneen chaîne di ko dugal seen chaîne yi voilà noonu la ñu nga xam daal ci contenu wu ñeneen la ñuy basé wu daal pour defal contenu voilà sans inclure de commentaires original substantiels ni présenter de valeur éducative te ñooñu bu ñu basé ci vidéo yooyu duñ ci yokku li nga xam ne mooy commentaire comme li ma la doon wax sànq fële rek duñ ci yokk commentaire bu am solo maanaam duñ ci yokk benn information wala dara loo xam ne lu bees luy tax vidéo bi gën a am njariñ voilà loo xam ni moom amu ci woon ci vidéo bi duñ ko ci yokk voilà duñ ci itam dugal dara loo xam ne day jàngal nit ñi wala mu leen di xamal wala mu leen daal di jëriñ ci anam boo xamante ni loolu nekkul woon ci vidéo bi loolu itam duñ ko ci def
voilà loolu la defal fii mu defal la cette règle est basée sur la section du règlement du programme AdSense applicable à la Search Console. loolu mooy lan daf la na léegi nag règlement bi ñu jël fii di ko vérifier canal YouTube yi léegi règlement bi daa nekk règlement boo xamante ni ñoo ngi ko tibbee ci règlement AdSense bi nga xamante ni ci Search Console yi lañ ko defoon maanaam Search Console yi AdSense xam nga dafay monétiser ci YouTube da ngay mën a monétiser application mën nga monétiser tam site internet waaw par exemple tey yow soo tuddoon Macky Sall nga am site internet bu tudd macysall.com waaw chaque jour ngay bind ay article ci ay affaire daal ngay yëngatu par exemple ci waaw exemple nga doon yëngatu ci Covid 19 bi chaque jour nga def benn article ci Covid 19 bind affaire fu mu toll situation bi nangam naa nga def ci benn article dugal sa site boobu di macysall.com léegi site boobu après mun nga utiliser AdSense pour monétiser ko bu ngeen duggee site yi publicité yooyu nekk ay encart ay carré nekk ay publicité ngeen di gis yu si bëri AdSense la noonu ngeen monétiser site internet léegi nag ñoom règlement bii nga xam ni duplique parce que internet si site internet yi ñu bëri dañuy ubbi site du ñu xam nu ñuy créer contenu parce que bind article yombul du ñëpp ko mën loolu bind di xalaat di bind ab texte article dafa jafe ñu bëri nag dañuy ubbi seen internet mais dañuy dem copier yeneen article ci yeneen site internet di ko def ci seen site internet di ko publier ba pare di monétiser YouTube indi woon affaire bi ku mu détecté da ngay copier article ci beneen site def ko sa site monétisation bi dañu koy dindi léegi nag loolu nag la YouTube la mën a YouTube sa AdSense moo doon def loolu AdSense moo doon def wala Google rek képp comme da ngay monétiser sa site su fekkee da nga copier contenu ci beneen site def ko sa site AdSense dootu la nangoo monétiser parce que dafa lay defal da nga dupliquer contenu bi am na ci internet ba pare soxlul nga koy dupliquer dañoo bëgg ngay bind article yu bees indi information yu bees pour nit ñi voilà léegi nag loolu lañu indi ci YouTube gis ni YouTube tam même chose am na yoo xam ne duñ créer vidéo mais dañu copier ay vidéo dugal seen canal ñu indi même chose nag léegi ci YouTube waaw booy copier tamit da ngay am problème monétisation fii loolu lañ fi jéem expliquer mu defal la ji nga fii ce règlement s'applique à l'ensemble de votre chaîne maanaam en d'autres termes si plusieurs de vos vidéos enfreignent nos règles la monétisation peut être désactivée sur toutes vos chaînes sur toute votre chaîne maanaam dafa la bëgg a xamal ni nekkul ni da ngaa dugal benn vidéo boobu nga copier moo jalgati yoon rek vidéo bu la ñuy bloqué du mën a monétiser jeex na déedéet affaire règlement bi ci sa chaîne bi yëpp lay valable boo amoon 100 vidéo benn vidéo nga def 99 vidéo yoo xam ne yaa ko defar benn vidéo bi nga copier vidéo jàmbur su ñuy sanctionné chaîne bi la ñuy sanctionné duñu sanctionné vidéo bi kase parce que vidéo bi ci biir chaîne bi la nekkoon chaîne bi la ñuy sanctionné voilà loolu lañ la bëgg fii mu leer voilà léegi mu defal la contenu monétisable waaw léegi nag ba façon contenu nga mën a utiliser ba jëlee si nit ba pare mën ko monétiser loolu il faut ñoom tam ñu def ci ay leeral moo tax mun la cette règle vise à encourager la monétisation de contenus originaux à forte valeur ajoutée pour les spectateurs maanaam lii mesure bi na tax ñu jël ko mooy dañoo bëgg encourager waa ñi nga xamante ni dañuy dugal ay vidéo yoo xam daa amal nit ñi njariñ amal YouTube njariñ vidéo yoo xam ni vidéo daal yu bees lay nekk bu duggee ci YouTube day nekk daal copie yu fi kenn da nga ko defar te nit ñi dinañ ci gis seen bopp ñiy seetaan dinañ ko bëgg a seetaan ñiy def publicité dinañ tax ñuy sawar a def publicité ci YouTube ñoom mesure bi boo gisee ñu jël ko loolu lañ bëgg encourager dañoo bëgg encourager nit ñi di defar ay vidéo yoo xam ne day am originalité voilà loolu lañ bëgg voilà mu defal la si vous apportez une touche d'humour ou de réflexion en contenu que vous n'avez pas initialement créé vous le transformez d'une manière ou d'une autre waaw mu defal la fii maanaam soo am indi ay coppite ci benn vidéo boo xamante ni yow du sa vidéo nekkul yaa ko créé waaw initialement yow créé woo ko waaye yokk nga ci daal loo xam ne lu xoromu la wala information wala benn xalaat boo xam ne amuloon ci vidéo bi bu boobaa ñoom xam nañ ni vidéo boobu bokkul ak vidéo bële nga jël duñ ko mën tudde vidéo boo copier parce que ñoom bu boobaa dañ xam ni transformé nga vidéo bi ba mu nekk beneen vidéo bu bees voilà loolu bu ko defee dootoo dugg ci cadre réutilisation de contenu mu defal la ce type de contenu est généralement accepté sur votre chaîne mu ne lu mel noonu boo ko defee dinañ ko nangu voilà mais les vidéos individuelles peuvent être soumises à d'autres règles comme celles sur les droits d'auteur waaye nga bàyyi xel nag bu dee benn vidéo du vidéo comme communautaire ni bu nekk si YouTube wala ak Creative Commons daal exemple la bëgg wax loolu bu dee benn waaye boo xam ni comme par exemple man ma dugaloon sama benn vidéo sama canal yow nga copier vidéo bi am commentaire yoo ci def amay changement YouTube accepté ko
waaye man su fekkee gis naa vidéo bi li nga def neexuma te tàggoo ma mën naa demander YouTube mu supprimer ko loolu la YouTube bëgg a leeral fii ñoom YouTube yu mel noonu dinañ ko bàyyi mu jàll waane nag su fekkee vidéo individuelle la règlement boobu du compter parce que boobaa problème droit d'auteur tam mën na ñëw su dee borom da koo réclamer waaye ci monétisation ak ci YouTube ñoom du garaaw ci ñoom parce que ñoom dañuy gis ni def nga ay coppite def nga vidéo ba mu nekk façon vidéo xam ne bokkul ak bi duggoon waaw nag léegi mu des nag yaag borom su fekkee gis na ko wala gisu ko wala bàyyi na ak yooyu loolu beneen domaine la loolu jotagul ak réutilisation de contenu dara loolu affaire droit d'auteur la voilà loolu la ñuy leeral fii mu def en d'autres termes nous acceptons les contenus réutilisés et si les spectateurs peuvent discerner les différences significatives entre la vidéo originale et la vôtre mu ne contenu yi nga xam ne da nga koy réutiliser dinañ ko accepter toujours su fekkee defar bi nga ko defar ñiy seetaan ràññee nañ ni vidéo bi nga copier ak vidéo bi nga defar bu ñu leen xoolee gis nañ ñu jotawuñ dara waaw ku seetaan dina xam ñaari vidéo yi moom bokkuñu bu boobaa ñoom loolu dinañ ko nangu voilà loolu leer na am na remarque bu ñu def fii bien que ces exemples n'enfreignent pas le règlement sur la monétisation de contenu réutilisé d'autres règles comme celles sur les droits d'auteur s'appliquent li mu waxoon fii lay leeral fii mu ne nag lii muy wax yëpp boo ko defee ay coppite nga xam ni ñoom dinañ bàyyi mu jàll parce que gis nañ ni réutilisation bi respecté nga ko parce que def nga ci ay coppite waaye nag bul fàtte ni problème droit d'auteur ba léegi mi ngi fi waaw mooy nga copier fu jàmbur te tàggoo ko borom mën na leen problème loolu bu ko fàtte tamit voilà léegi mu defal la fii exemple yi exemple de contenu que vous êtes autorisé à monétiser maanaam yan façon vidéo nga mën a jële si nit ba pare mën ko utiliser fii pour monétiser ko mu defal la extrait utilisé dans le cadre d'une analyse critique maanaam loo xam ne da nga jël benn extrait da nga jël dara ci vidéo jàmbur pour doon analyser wala nga am critique yoo si doon def après nga def ko si YouTube loolu dañu ko accepter scène d'un film pour laquelle vous avez réécrit le dialogue et modifié la voix off maanaam nga jël benn extrait ci benn film waaye nga changé wax ji def ci beneen wax boo xam ne sa waxu bopp la yaa ci indi comme ay explication wala ay détails wala ay dialogue yoo xam ni bokkul ak teg daggoo coppati woo vidéo jàmm teg dugal sa canal loolu dañ ko nangu mu defal la rediffusion d'un tournoi sportif où vous expliquez les techniques spéciales utilisées par un participant entraînant sa victoire ou sa défaite maanaam nga jël vidéo boo xam ne vidéo benn tournoi sportif la exemple may jox ko mi nga jël vidéo match football waaw mais bi nga ko jëloo ko rek noonu dugal sa canal mais nga ñëw vidéo bi nga def ci ay commentaire expliquer équipe bi li tax mu gagné wax bi ko dugal ki tax faute kan moo def faute ba bi dugg passe décisive ban lañ def ba affaire bi jàll waaye comme daal nga expliquer noonu nga jël image bu match football extrait mais nga expliquer ay détails décortiquer match bi def ko ci YouTube loolu YouTube dina ko nangu nga mën ko monétiser parce que copie war a dugal teg da nga ci def ay coppite voilà parce que yow li nga ci doon wax ku seetaanoon match bi doo déggu ko ci woon voilà mu defal la vidéo de réaction dans lesquelles vous commentez une vidéo originale maanaam mu defal la vidéo boo xamante ne gis nga comme li ma waxoon sànq da nga jël benn vidéo originale nga def ci ay commentaire maanaam nga def ci ay changement wax ceeg yu mënti noonu YouTube daal li mu bëgg waal boo ko résumé mooy boo jëlee vidéo def ci loo xamante ni dafay yokk nit ñi dara voilà mu defal la vidéo d'autres créateurs que vous avez modifié pour ajouter un scénario ou un commentaire ba léegi même chose lay dugg rek nga jël vidéo benn scénario vidéo créateur boo xam ni da nga ci am ay modification ji def YouTube toujours boo xoolee benn wax bay dellusi def ci ay coppite ba vidéo bi nga dugal ak bu njëkk ba dootuñu nuroo loolu xam nga lu yomb na bu ñu ko résumé voilà jeex na léegi foofu la affaire bi yem ci explication yi pour nga xam lii réutilisation de contenu bi léegi dina boole ko ñu bëri fii ci Sénégal parce que fii ci Sénégal ñu bëri du ñu créer contenu dañuy copier contenu ci YouTube di ko dugalaat voilà moo xam façon bu ñu ko mënti defee nag mais man site yi ngay si damay dugg ci canal yi di vérifier parce que maa ci YouTube laa nekkoon il faut may def ay may nekk toujours xool affaire yi fu mu nekk ak tendance yeeg yooyu mais toujours li ma gis si canal YouTube fii Sénégal 90% wu canal yi dañuy copier ay vidéo di dugal voilà comme si mënuñu defar seen propre vidéo te defar vidéo yomb na voilà am na benn vidéo boo xam dinaa ko def sax ci maanaam yan matériel nga war am pour mën a defar say vidéo bopp ba ngeen xam ni léegi-léegi li ngeen gis ci YouTube bi ak li réalité bi du benn voilà YouTube bi léegi-léegi buñ la bëggee boo bëggee suivre par exemple nga bëgg a suivre ay chaîne yoo xam dafa nekk France wala États-Unis ñu bëgg la wax boo bëgg nekk YouTube ba nii ngay def
loolu boo ko seetaanee te nga nekk sénégalais bëgg a nekk youtubeur te yoroo 10 000 francs sa poche da ngay jàpp kon man youtubeur du pour man. waaw mën naa toog ba ci kanam ba yor xaalis te loolu du réalité comme ni ma leen di expliquer ci wax bi ñu tas ci internet boo amee 1000 vues da ngay am 1 euro wala 1 dollar ñu tas ko ba ñëpp jàpp ni noonu la fi ne ñu bëri bu ñuy calculer xaalis dañ koy calculer ci ay vues am naa vidéo bi am nga 1 million de vues ñu jàpp kon am nga léegi 1000 euros wala 1000 dollars fekk loolu mook réalité bi jotewuñ dara YouTube waxu ko kenn waxu ko ñoom nit ñi dañu def seen i calcul mi ngi mel ni kenn comme kanaalam mu def ko référencement bu baax thème bi muy yëngatu di fay bu baax mu nekk États-Unis wala benn Canada wala Allemagne wala dëkk boo xam ni seen CPC dafa élevé man li ñuy fay ci publicité dafa bëri léegi moom mu gis ni fu 1000 vues yu mu nekk dafa ci am 1 dollar rek mu daal def vidéo 1000 vues 1 dollar la déedéet demewul noonu demul noonu voilà leeral naa ko ci vidéo boobu koo xam ne loolu seetaanoo ko nga ko seetaan fresh biy génn lien bi ci nekk boo cliquer di nga dem ci vidéo bi ma leeraloon loolu lu mel noonu nag mooy ñëwaat rek ci lii nga xamante ni mooy comme li ma leen ko wax sax matériel yi YouTube war a utiliser pour mën a defar ay vidéo dinaa si def vidéo leeral leen parce que lu ci bëri lu ñuy wax day tax nit ñi duñ commencer te fekk du réalité jamono bi dafa changé léegi nouvelle technologie yi dafa ubbi ay opportunité yu bees opportunité yooyu nag yaa ñaari groupe ñoo ko sekk groupe bi nga xam ne dañuy nekk di def ak groupe bi nga xam ne dañoo toog di seetaan voilà ñaari groupe yooyu la ñi nga xam dañuy seetaan opportunité yi di leen romb di dem ak ñi nga xam ne opportunité yi bu ñëwee dañ ciy profité dañuy jëf waaw ñaari groupe yooyu doo nga fi nekk amul troisième groupe voilà jeex na waaw te li ma leen di conseil ngeen bokk ci groupe bi nga xam ne opportunité yi nga xam nouvelle technologie ko ubbi moo xam réseaux sociaux yi moo xam yeneen moo xam internet moo xam lépp connexion internet xam nga ay jamono si ginnaaw boo xoolee jamono ay année 92 peut-être xam naa ñi nga xam ne xale lañ nekk kanam duñ boobu peut-être duñ ko fàttaliku mais ay jamono ay 92 93 nombre site internet yi nekk ci monde bi matul woon 200 ngeen xam matul woon 200 site internet laa wax de site internet yi nekkoon ci yi amoon ci internet matuñu woon 200 voilà ngeen xamee ko noonu te léegi xoolal ay milliards lañ ay milliards site nga évolution bi nu muy gaawee moo tax bul xaar nekk ci voilà te nag ngay def say propre contenu réutilisation de contenu baaxul day bloquer monétisation day tardeel say liggéey bi ngay def ci YouTube te waaye sax am na loo xam ne loolu naa ko bàyyi sax ba beneen vidéo ma def ma wax ko parce que lépp dama ko mën wax ci benn vidéo bi quoi voilà kon foofu la ñuy yemale vidéo tey bi réutilisation de contenu la woon mu bëri torop man message yi mooy jot ak ñu may envoyé ne ma dañoo envoyé mais lii lañu am léegi te YouTube dafa am ay coppite tuuti yu mu ci def yoo xam ne moo tax mu gën a compliqué gën a sévère tuuti loolu nag baaxoon na ñëw def ci vidéo leeral ko moo tax ma def ci vidéo bi pour leeral ko ñu xamee ko noonu képp koo xamante ne moom da ngay copier ay vidéo teg di dugal ci YouTube booy mun nga di ngay tànte ay yoon pour sa monétisation soo ko jàll parce que YouTube dafa am ay restrictions yu mu ci def yu bees muy li ma la wax noonu Search Console bi nga xam ni ay affaires yu mu doon appliqué ci site internet yi la doo koy indi commencé ko appliqué léegi ci YouTube moo tax yematul léegi ci droit d'auteur kase mais bu détecté ni da nga utiliser contenu yoo xam dafa nekk ci canal jàmbur te benn coppite bu am solo amu ci YouTube day du nangoo monétiser sa kii bi sa chaîne waaw loolu ngeen xamee ko noonu kon vidéo tey bi fii lañ koy yemale xam naa suba incha allah dina ñëw ci lii nga xamante ne mooy affiliation bi commencé wan leen blog bi nan la ñuy paramétrer blog bi nduru comme site internet mën a rafet pour mën a pare pour jël ay article yi nga xam ne mooy article affiliation incha allah rabbi kon ñu ngi leen sant leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan ba suba ak jàmm incha allah jërëjëf. G bi soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.